Salam sama gaay dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëgg won nan ngeen di def ba transformer seen téléphone Android bi ngeen yor en un iPhone par exemple soo leen yoree benn Android comme man sama cas ngeen bëgg am thème iPhone su comme si da ngeen am iPhone léegi boobaay mën na nekk ci lu yomb voilà léegi pour ñu def ko nag dañuy dem Play Store ñu télécharger benn application bu tudd iOS 14 voilà moom la ñuy télécharger voilà am na iOS 13 mais 14 bi la ñuy jël voilà 13 mi ngi nii mais ñun 14 bi la ñuy jël léegi ñu jël 14 voilà léegi nag soo leen ko jëlee ngeen télécharger moo nekk noonu ci kaw léegi gis nga soo gisee note bi baax nañ ko te plus de 10 millions de personnes tamit télécharger nañ ko léegi dañ koy télécharger vite fait léegi ñu télécharger ko voilà téléchargement bu yomb nag 7,3 mots la voilà léegi ñu xaar tuuti mu télécharger ko voilà yàggul ñu patienter rek voilà maintenant mën ngeen xool image après résultat bi li ngeen war a am voilà nii ngeen war a am voilà iPhone nii la mel voilà avec navigateur ak yooyu yëpp voilà mu en tout cas duñu def vraiment configuration bu nga xam ne dina niroog iPhone voilà comme ça mu gën a niroog iPhone voilà man nekk léegi ñu xaar tuuti télécharge na ko pare installation bi lañuy xaar voilà restez leen jusqu'à la fin te tamit bu leen fàttee saa di abonné di partager vidéo yi loolu day tax chaîne bi may am envie de ci dugal genre astuce yi nii voilà instant nag télécharge nañ ko pare dañ koy ubbi voilà ñu ubbi ko patient tuuti mu ubbee ko ñu patient tuuti léegi fii nag day laaj ci ay autorisation par exemple fii da lay laaj ci autorisation pour contact yi voilà mooy contact yi mooy numéro de téléphone yi quoi léegi ñu autoriser ko fii nii position bi la voilà léegi fekkee bëgg nga di utiliser des fois Google Map bi ñu autoriser ko léegi fekkee da ngaa bëgg tamit ngeen mu am accès seen carte mémoire bi mën nga ko autoriser léegi instant autoriser nañ ba pare léegi am na yoo xam ne mën nañ ko télécharger par exemple ñu télécharger mooy centre bi léegi ñu fermer li publicité la xaar mu fermer ko voilà xaaral mu fermer ko gis nga contrôle centre bi la ñuy njëkk a télécharger voilà ñu télécharger ko télécharger moom mooy soo scroller vers le haut mooy menu voilà xoolal image bi sax war na la ko léegi moom mooy gérer lumière beeg torche beeg MP3 beeg wifi beeg genre yooyu yëpp voilà soo ko intégré soo ko télécharger wu doo ko am voilà il faut ñu télécharger ko pour nga am ko voilà parce que iPhone moom am na loola parce que iPhone am lii sax moom mooy priorité iPhone voilà mooy image bi moom mooy priorité iPhone ndax iPhone lii moom moo tax gars yi gën koo ràññee voilà léegi télécharge nañ ko nii léegi soo ko télécharger ñu ubbi ko pour configurer ko moom tamit voilà léegi ñu patient tuuti mu ubbee ko moom tamit voilà ñu scroller bu ñu dem suivant voilà léegi ñu cliquer ci bouton bu orange rouge boobu léegi ñu fermer publicité yi voilà léegi télécharge nañ ko pare léegi ñu léegi ñu def ko ñu xool position bi xool fan la nga def fermer xaaral ma fermer publicité yi voilà léegi en bas voilà léegi ñu sélectionné ko en bas voilà léegi mu ngi ci suuf léegi ngay xool suma scroller def ok d'accord léegi ñu coché ko pour autoriser ko léegi ñu arrière léegi ma defaat ko mooy ma jël affaire comme iPhone rek nga jógee ci koo dem ci suuf gis nga léegi nga xam ne après day da nga koy am directement mooy voilà c'est xam nga fekkee ci Android li ci kaw la jógee mais bi ci suuf la iPhone voilà lumière beeg son bi gis nga yëpp a ngi dox voilà léegi après son mën nañ ko ak associer ko benn par exemple doo bëggee son da ngay bës ci bouton play bi nga xool ban lecteur la ñun par exemple lecteur bi mooy par défaut voilà xoolal léegi suñu bësee ci play gis nga
léegi gis nga voilà léegi juste pour wanaan leen ne ko mi ngi dox léegi soo ko désactiver su fekkee associé ko application bi tamit dox voilà léegi lampe torche bi tamit mi ngi dox voilà léegi daal mën ngeen def yëpp wax dëgg yàlla mi ngi dox léegi ñu demaat ci application yi pour continuer configuration bi parce que dama leen ko nëbb application bi bari na ay configuration yoo leen ko mën a associer pour mu gën a niroog iPhone wax dëgg yàlla voilà soo leen paree sax nit ki mën naa bañ a xam ne iPhone la voilà léegi ñu ubbiwaat application léegi bii nag dañ koy télécharger mooy pour verrouiller téléphone bi léegi gis nga iPhone moom verrouillage bi ñëpp xam nañ ko waaw nii la mel voilà mais mën ngeen ko utiliser yéen man duma ko def nag mais yéen mën ngeen koo def après voilà mën ngeen def option yëpp ay option la météo bee xolal widget yëpp wax dëgg yàlla bari na ay option yi fi nekk jël leen seen temps ngeen installé yëpp publicité bi xaaram fay ko léegi gis nga météo bee calendrier bee wax dëgg yàlla am na yu bari voilà am na yu bari yoo xam ne ñu ngi fi mën ngeen ko utiliser pour ba nga xam ne day gën a niroo ak iPhone voilà léegi gis nga maa ngi ajouté batterie bi ajouté naa kii widget yooyu yëpp waaw léegi fond d'écran bi tamit mën ngeen ko changer icône bi tamit icône yi mën ngeen koo changer plus ok xam nga def ok voilà léegi par défaut léegi ñu changer ko ñu def ko iOS léegi ok léegi gis nga léegi ñu retourner en arrière léegi actuellement gis nga fa mel ni iPhone nga yor gis nga Play Store moom léegi App Store la gis nga vraiment ko dafa niroog naag iPhone jamono ji voilà pour d'installer application tamit xool gis nga dafa mel ni rek iPhone nga yor di d'installer say application voilà ci lu yomb vraiment jafewul benn yoon mën ngeen a jël taal seen temps ngeen dugg ci application bi xam nga vraiment def seen réglage yëpp waaw voilà réglage yu la neex mën nga gis nga même enregistrement bi tamit comme noonu la mel comme kiiwu iPhone bi la gisoo message beeg contact bi ci suuf waaw vraiment affaire yi icône mën nga ko gën a liggéeyaat sax gis nga même partie bi sax gis nga comme iPhone la voilà vraiment comme iPhone la voilà te mën ngeen yokk vraiment kii bi voilà pour ngeen yokk modification bi da ngeen duggaat juste ci application bi gis nga voilà ngay xool vraiment bari na yoo mën a télécharger voilà iPhone voilà léegi ñu télécharger dernière application bi rek après yéen nag ma bàyyi leen ak seeni expérience ngeen mën a vérifier application bi léegi ñu dem ci contact assistant léegi ñu installé ko voilà yaakaar naa moom li ci des moom da ngeen ko mën a defal seen bopp fekkee am na tamit loo leen jaaxal te gisoo leen ko mën ngeen maa contacter ci description bi comme ça ma guider leen sama gars lu yomb la mën naa leen guider loolu du benn problème voilà léegi ñu xaar lii bi télécharger bi installé wu ñu xaar tuuti voilà léegi télécharger nañ ko mën nañ ko ubbi léegi ñu ubbi ko pour voilà ñu xaar tuuti patiente rek voilà gis nga léegi bouton baa ngi nekk noonu xaaral ma def ok léegi gis nga bu réglage lii nag ay réglage la rek yoo leen mën a def après léegi gis nga kii baa nekk noonu xaar mu si publicité bi la ñu xaar tuuti voilà léegi baax na léegi vraiment def nañ maximum bi def nañ pour am kii bi menu bi ak volume bi ak lumière bi mu koy gérer voilà deuxième option bi tamit télécharge nañ kii bi mooy bi nga xam ne moom mooy gérer accueil bi ak yooyu noonu yëpp waa kay ñu ngi yemale vidéo bi bu fekkee vidéo bi neex na ñoo ngi leen ñaan ngeen partager ko te abonné sama gars yi jaa ngeen jëf